neena ñu nak sëriñ bi waxon na ne jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdah ak limahin bashirin dama ndëkkoon a tudd miine waaye dañoo gis fu ñu bind net li boo xam ne limahin bashirin lañu fa bind te mel na ne moo gën a wër kon des naa jàpp jazbu mawaahibu muqaddamaat ak limahin bashirin muy xasida ñi bari la jàng ci guddik gàmmo bokki taalibe yi moo xam dañuy yëkkati moo xam dañuy durus ci guddi googu daal mën nañoo bari jàng yeenti xasida yooyu xasida yooyu sax sëñ bi wax na ci ñoom ba tàyyi ay waxi wax am na net li bu ne sëñ bi dañu woon jazbu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay façon yi nga xam ne ku leen war di wàccoo leen dana mën a cëppeel àjjana ak ku dégg njàngum jazbu du dégg réeram sawara loolu ci ngëneeli jazbu la ak mawaahibu naafi bu ko junni nit doon jàng bés bu set junni yoon itam du tax mu sàppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak batay sëñ bi neena muqaddamatul amdah fukki buntu ak juroom ben buntu bu nek fukki wayat ñaar la way bu nek melna jaamuk at ni sëriñ bi leerale tolluwaayu gàmmu ak na mu yëkkati ko lool ci téereem bii di Jazbul Qulub loolu nag moom ni ko sëñ bi indee daa yaatu lool fi jazbu rek waaye bari na fu mu ko leeral nga xam ne sax jëmmi weer wi rek jëmmi weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna rek bari na lool xasida yoo xam ne rabiul awwal la leen tënke baa mu tënkaleel baatu mawlid daañu leeral sax xasida ga nga xam ne moom da ci doon tàggatoo weeru rabiul awwal wa bu dee jazbu nag moom lam wax ca mbirum gàmmu ma nga tàmbalee ci mawliduhu muazzamu mubarakum muhtaramu ta'zimuhu yanhatimu ala dhabi taqaddumi daal ne juddu yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu lu yàlla màggal la lu màgg la te luñ war a fonk la luñ war a warmaal la mu ne ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi jiitu yàlla jiital leen ñoom ñoo ci war a jiitu ñi leen topp leen ñu ànd dundal gàmm warmaal ko fonk ko daa ci teg ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyadul minnati li mukhlisim mu'azzimi ena màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna nag lim jublu sunna mooy ci lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko mel na jàng alquran wala qasida wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di ko tagg wala sax di nettali siiraam wala di ko déglu ci gàmm wala sax di leeral sunnaam ba ku ca bëgg a aw ca yooyu la jublu ci sunna mooy defee ko ci anam goo xam ne yàlla dana ko gërëm ne loolu ku ko def tey ku koy defee noona dalay wommat jëmale aljanna nee na ku koy defee noonu di ko sellal yàlla rek tax aw na ci yoonu aljanna te yàlla dina dolli ay xéewalam ñu teg ci ma yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada fahtariman wa azimi nee na juddu yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggal te màggale ko ne yàlla gërëme kooku bu ëllëgee yàlla da koy mbaa yàlla du ko xisaab
mu ne kon nanga ko warmaal te màggal ko teg ca fa man yuxadim mawlida xayril baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayri wahami ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggalit def na lu rëy rëy loo xam ne day mel ne ku teew woon badar xare badar ñu bari ngëneel lañ ku màggal nag juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne teew woon na badar ba daanoo ca xare ba ba yàlla jël ba kanam ca xare ba tiyaaba ju tol noona lay amee fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalam bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahimi day wax tolluwaaye nag dundal sa alal ci guddi gàmm mu ne képp koo xam ne dafa am alalam ju lew daat koy def ci guddi gàmm ak donte sax ab dërëm la toll lu mu tuut rek ak donte daa toll ne ab dërëm jëf ji day rëy lool day mel ne koo xam ne daa fekke xareb Xunaynin ak xareb Badar jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal diine ji tiyaaba jooju lay amee ci koo xam ne daa jël alalam def ko ci guddi gàmm ak donte sax ne ab dërëm la toll fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi dafa baamtuwaat loolu ne guddi gàmm ku ko màggal bu ëllëgee kenn du ko xisaab yàlla du ko xisaab fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimu albushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaahil umami nee na koo xam ne dafa fekk guddi gàmm màggal ko te màggale ko ci bégal jullit ñi ci lépp leen bégal ci xeetu bernde moo xam ñamu suukar la wala aw yàpp la wala lu mu doon rek mu daat cay bégale jullit ña ci bernde yooyu yàlla dana ko defale loo xam ne dana ci amee mbégtem tey ak ëllëg te bu ëllëgee ba ñëpp daje muy bisu penc ba du fa gis dara lu muy ragal ba dara lu koy lor fa man taaman hayya liman lahu qad xaraa mubajjiran fa xaba xayraati ahlil himami maanaam nee na mbooloo may jàng gàmm ga ne kuréel gay jàng wala mbooloo ma nga xam daal ñoo féetoo njàng koo xam ne da leen defaral aw ñam jox leen ko na xam ne def na jëf ju baax joo xam ne gaa yu baax ya jiitu woon ñoo ko daan def te nay séentu yàlla fay ko fay gu toll ne gam leen daan fay teg ci waman ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numu waxwa bil fadxami ne ne mépp mbir moo xam ne dangaa bëgg mu barkeel bëgg yàlla dolli ko mu fulu te barkeel da nga ciy jàng la ñuy jàng ci gàmmu ga mel ne bu dee xasida gu ñuy tàgge yonent bi la ñu koy baaxoo jàng ci gàmmu gi wala saatu xale ne bi ya nga jàng ci guddi gàmmu nga tifli ko ca mbir moomee yàlla dana ko dolli te dana ko barkeel wa in xala ma in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakuffu kaydal murgami yunawwirul qalba sharab min dalika al maa bil mujab wal qalba yuxyi duna aab wa an shaqain yahtami nee na boo jëlee ab ndox nga jàng ca la ñuy jàng ci gàmmu ga mu ne xasida yéen jàng ba sax nga dem ci kuréel gi jàng rek teg fa sam ndox ñu tiflil la ko ca la ñuy jàng ndox moomu nee na ku ca naan dana mucc ci pexem seytaane ku ca naan it yàlla dana leeral ab xolam ku ca naan it ab xolam dana dund bu xol yee dee moom xolam du ca bokk te it nee naan ci ndox moomee day koy aar ci texee di teg ci ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyuur fii shifaun li sudur li kulli haadin yantami mu ne njëriñul gàmmu dundal gàmmu daa yëmut ci ka koy def rek waaye képp koo xam day dundal gàmmu yàlla sax da koy aaralaaleel ak njabootam aaralaaleel ko ay këram ak lépp lu moom lépp luy alalam day saafara ab xol tawati xolit dundal gàmmu da koy saafara